أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen darsu Alfiya ibnu Malik darsu bale jàll nag ñu tolloon ci lan taqsimu damair ci diggante damirul muttasil ak damirul ak wala boog damirul baris ak damirul mustatir ñu waxoon ne baris dafa seddalikoo ci ñaari xaaj ci damirul muttasil ak damirul munfasil waaye ñu ñëwoon ci damirul muttasil doon ko leeral waxoon ne defu ci commencé ay wax waaye nag du ñëw ci ginnaaw illa mu mel ne dag ma laaj ne ma bu ci ñëwee nag ma ne la loolu ci way nga koy fekk waaye bu dee ci wasar bu ci ñëwee jàppal ne ak njuumte la waaye loola kenn du ko wax tey nag ñu ñëw ci sababu binaa damair wa taqsimi al muttasili ila damir rafin wa nasbin wa jarrin ibnu malik di wax ne wa kullu mudmarin bépp damir yajibu dana war lahu ñeel ko al binaa binaa wa lafdu ma jurra baatub la nga xam ne jareef na ko ka lafsi ma nusib bi ngi mel ne baatub li nga xam ne nasabeef na ko wax ne damair yépp dañ leen binaa ndax nuru gum nuru araf damair yépp dañ leen binaa lu tax ñu leen binaa ngir nuru gum nuru araf ci wàllu wadax ka sabahil wada'i fi ismi jitana wal maanawi fi mata wa fi huna waaye damair yépp la tatasarraf fala tusanna wala tujma wala tusaghar defu ko tasniya defu ko jamhu defu ko tasxir mu mel ne dag maa laaj waaw lu mel ne huma ak hum ak hunna ak antuma ak antum ak antunna nag ma ne la ñooñu seeni seex maanaam seexa yi ñu leen tëggee na nga xam ne anam googu ca njëlbeen gëñ leen di tege noonu lañ leen tege woon waaye du loo xam ne rek daf leen di gaar nga xam ne léeg-léeg ñu tasniya ko wala ñu bañ ko tasniya comme lu mel ni que al muslimaani nga xam ne léeg-léeg nga ne muslimun léeg-léeg nga ne muslimaani te daa bokkoon ci taarifu tasniya nga xool ne saalix li tajrid mooy yéwét na ci alif ak noonu googu mu mën a rot kon loolu dalu leen kon da nga xam ne lii ca bañ leen di teg noonu lañ leen tege woon kon mën ngaa dégg ne deesu leen tasniya deefu leen jamhu deefu leen tasxiir nga ne ma bu ma gisee tasxiir gi nag man ne la loolu it du dugg ci baabul qiyaas ndax boo dee jàng tasxiir ca zawaasu tasxiir mën naa nga fekk fu ñu leen tasxiir waaye loolu na nga jàpp ne samaa yi la yuqaas alayhi nga ne ma loo jublu ci wa lafsu ma jurra ka lafsi ma nusib ma ne la li ma ci jublu mooy baat bi ñu nasab ci damirul muttasil mook baat bi ñu jar ci damirul muttasil ñooyam doo leen mën a xàmmee comme lu mel ni darabtuka ka googu ci fi'al bi damirul muttasil la mamnu ala al-fathi fi ma'al nasbin maf'ul bihi waaye boo nee maratu bi ka baa googu xarfu jar la kaaf googu damirul muttasil la waaye dafa nekk barabu jar ndax baa googu moo ko jar loolu itam kon darabtuka ka gi ci darabtuka ak bi ka googu ci bi ka mënoo leen a xàmmee ca ñoom ñaar waaw kon dafa bëgg a wax ne rek baatub li ñu nasab ak baatub li nga xam ne moom lañ jar ñooyamoo comme lu mel ni ki darabtuka kaaf googu nga xam ne barabu nasab la nekk ak bika kaaf googu nga xam ne barabu jar la nekk kon ñooyamoo loolu Ibnu Malik jublu ci ne ka lafzuma wa lafzuma jurra ka lafzima nusib moo tax mu ne li rafa ñeel na rafa wa nasbi ak nasab wa jarrin ak jar salax goo xam ne yéwén na naa lu mel ni que naa wala nga ne saloxa yéwén na naa ñeel naa daa bëgg wax ne naa dana nekk ci barabu rafa dana nekk ci barabu nasab dana nekk ci barabu jar nga ne ko jox ma ci misaal mu ne la kaarif bina fa innana nil nal minax binaa googu ci barabu jar la nekk ndax baa googu xarfu jar la kon naa gi majruur bi xaasal xarf fa innana barabu nasab la ndax inna arfu nasbin la naa damiru muttasil mabni ala sukun fi maali nasbin ismu inna nil na barabu rafa la nekk ndax nil na fi'lu madin mabni ala sukun litisalihi bina dalla ala alfa'il wa na damiru muttasil mabni ala sukun fi maal rafin fa'il al minah maf'ul bihi wa alifun alif nag wal waawu ak waaw wal nuunu ak nuun lima ñal nañ la nga xam ne gaaba fàdduna wa xayrihi ak lu dul moom ka qaama comme lu mel ni ki qaama wa alama ak wa alama
alifu isnayn ak waawal jamaa ak nuunu niswa danañu nekk ci fi'lu maadin, danañ dugg ci fi'lu amar, danañ dugg ci fi'lu mudaari di tegtale lu teew, kasaalika di tegtale lu faddu. buñ ne lu faddu lu mel ni fi'lu maadin la ak lu mel ni fi'lu mudaari boo xam ne gaayib la, waaye itam fi'lu amar moom daiman day nekk muxaatab waaye mustaqbal lay doon. comme mu jox la ci misaalum qaama, taxaw nañ lay firi. boo bëggoon a wax danañu taxaw, mën ngaa jëfandikoo mudaari ne yaqumaani, ba tey alifu isnayni ma nga ca, wala nga ne taqumaani kasaalika lil muxaatab. bu dee amar nga ne xuuma, naka noonu waawul jamaaha nga ne qaamu. bu dee ci mudaari nga ne yaquumuuna, wala nga ne taquumuuna. bu dee ci amru nga ne quumu. kasaalika bu dee nuunu niswa nga ne bu dee ci maadi nga ne qumna. bu dee ci fi'lu mudaari nga ne yaqumna fi'lu mudaari mabni ala sukun litisalihi bi nuuni niswa, wa nuun damiru muttasil mabni ala alfatxi fi maa rafin faa'il. waaye itam mën nga ne qumna, nga xam ne qumna gi ci maadi ak gi ci mudaari ak gi ci amru daanaka bëriwul leen teqale. kon qumna googu itam day nekk fi'lu amar mabniyun ala sukun litisalihi bi nuuni niswa, nga xam ne nuunu niswa moom li ko yàlla dimbalee mën nga ne nuunu niswa danañ binaa fi'lu amar ci sukun bu ci nuun niswa jokkee, waaye danañ binaa fi'lu mudaari ci sukun bu ci nuun niswa jokkee, waaye danañ binaa fi'lu maadin ci sukun bu ci nuun niswa jokkee. nga xam ne nuun niswa moom amaloon na ci ñett yooyu yëpp, nga xam ne binaa ci sukun ci mudaari, binaa ci sukun ci amru, binaa ci sukun ci maadin yëpp bu ci nuun niswa jokkee. kon loolu mooy li nga xam ne moo doon li aju woon ci ñaareel bi. kon ñu ñëw ci teqaleeg ci sarxu bi ngir mu gën a leer. kon damiru muttasil ci anam gi ñu la wax dafay séddaliko ci ñetti xaaj. mooy damir raf'i muttasil, te boobu mën nañu wax ne dina ñëw ci juróom benni anam. damay yi nga xam ne ci barabu rafaa lañu nekk muttasil, juróom benni façon lañ. ba ci njëkk mooy ak taawul mutaharrika, lu mel ni sahabtu, waaye lu mel ne sahabtuma, lu mel ne sahabtum, lu mel ne sahabtunna. xam gis nga foofu sahabtu taa googu taawul mutaharrika la, mooy faa'il ji. sahabtuma gis nga maa ji fële, waaye nag bul jàpp ne alif ga da ca amu yoon, miim ga da ca amu yoon, waaye foofu taawul mutaharrika gi mooy faa'il. sahabtum gis nga fa miim, waaye jàpp ne taawul mutaharrika gi mooy faa'il, miim lil jamaa. sahabtunna comme ni ma la waxoon ci xumtunna, gis nga sahabtunna gis nga foofu kathalika taawul mutaharrika kathalika mooy faa'il ji. noon googu li niswa la. alifu isnayni comme lu mel ni ki idhaba ak lu mel ni ki alima. alifu isnayni lu mel ni ki idhaba ak alima. idhaba fi'lu amar la, alima di fi'lu maadin, kooku alifu isnayni gi itam mooy nekk faa'il, kon ñëw na barab rafa. waawul jamaa lu mel ni ki idhabu ak lu mel ni ki alimu, waawul jamaa itam mooy faa'il, alimu foofu itam waawul jamaa mooy faa'il. kasaali ñeenteel bi mooy yaa'ul muxaataba dana nekk faa'il, comme lu mel ni ki tazhabiina ak i'lami dana ñëw ci fi'lu mudaari, dana ñëw ci fi'lu amar. yaa googu ci tazhabiina mooy faa'il ji, i'lami yaa googu moom mooy faa'il ji. nuunu niswa kathalika lu mel ni ki idhabna ak i'lamna. idhabna fi'lu amar mabni ala sukuni litisalihi bi nuun niswa, nuun googu mooy faa'il gi, kathalika i'lamna. naa dalla ala al mutakallimin, naa goo xam ne mooy naa dalla ala al faa'il, lu mel ni dhahabna, lu mel ni ki alimna, comme ni mu ñëwee woon ci nilna. foofu itam naa googu mooy faa'il gi. foofu itam kon mooy juróom benn barab yi nga xam ne dana ñëw ci barabu rafa, te man ngaa wax ne taawul mutaharrika, alifu isnayni, waawul jamaa, yaawul muxaataba, nuunu niswa, naa dalla ala al faa'il, muy juróom benn yi nga xam ne danañ ñëw ci barabu rafa. damir yi nga xamante ni bii nag danañ ñëw ci barabu nasab moom ñeenti façon lañ. te mooy yaawul mutakallim, lu mel ni akramani, lu mel ni akramuni, lu mel ni akramani. akramani noon googu mooy lil wiqaaya, yaa damiru mutakallim mabni ala sukun fi maal maf'ul bihi wal faa'il damir mustatir taqdiruhu huwa. akramuni gis nga teral te akramuni ak akramani. akramuni nag firiwul teral ngeen ma, teral nañ ma lay firi,
waawul jamaa gi mooy faa'il bi noonu lil wiqaaya yaa damiru mutakallim mabni ala sukun fi maal nasbin maf'ul bihi akramaani kathalika teral nañ ma ñoom ñaar alifu isnayni mooy faa'il ji yaal mutakallim gi mooy maf'ul bihi foofu mooy barabu nasab kon ñoo ne ci barabu nasab haawul ghaayib lu mel ni akramahu teral nga ko haa googu damiru muttasil la mabni ala damma fi maal nasb maf'ul bihi akramtuhum haa googu itam damiru muttasil la mabni ala damma fi maal nasb maf'ul bihi al mim lil jamaa akramtuhunna haa googu itam maf'ul bihi la noonu itam lin niswa kon foofu gis nga ñett yëpp waaye bul jàpp ne miim gi hum gi da cee amu yoon bul jàpp ne hunna gi noonu gi da cee amu yoon wala hunna gi da cee amu yoon jàppal ne kon taagi mooy faa'il gi haa gi moom mooy nekk maf'ul bihi mim lil jamaa akramtuhunna taagoogu mooy faa'il gi haa gi mooy maf'ul bihi noonu gi itam mooy ni niswa rek waaye du fa am benn atte ci wàllu faa'il wala yu mel noonu moom xalaamatul niswa la nekk. ñetteel mooy kaaful muxaatab lu mel ni akramaka akramuka akramaka akramaka kaaf googu mooy maf'ul bihi akramuka kaaf googu mooy maf'ul bihi akramaka kaaf googu mooy maf'ul bihi ñeenteel mooy naa dalla ala al mutakallimina lu mel ni akramana ndax fi'lu maadin jàppal ne des na ko binaa ci fatxa isa tasala bihi naa dalla ala al maf'ul bu dee naa dalla ala al fa'il mu ci sukkoon lañ koy binaa waaye bu dee naa dalla ala al maf'ul lañ koy binaa ci fatxa loolu mooy akramana kon naa googu itam mooy wane ne mooy maf'ul bihi akramtumuna foofu it bàyyi ko xel akramtumuna jàppal ne foofu akramtu tu googu mooy faa'il ji miim gi lil jamaa la waaw gi zaida la naa gi damiru muttasil la mabni ala sukun fi mahalli nasbin maf'ul bihi nga xam ne kon akramtumuna nga xam ne foofu gis nga ne taa gi mooy faa'il ji miim gi moom lil jamaa la waaw gi zaida la naa gi ndax akramtum la woon waaye nag li nga ciy dolli damiru muttasil moo tax nga indi waaw ngir mu xëcc miim gi nga xam ne lii xëcc waaw mooy damma moo tax nga ne akramtumuna kon ñeent yooyu mooy yi nga xam ne dañuy ñëw ci barabu nasab mu des damir yi nga xam ne dañuy ñëw ci barabu jar te mooy ñeenti façon la moom it lu mel ni yaawul mutakallim dana ñëw ci araf comme lu mel ni lii xarfu jar la waaye dana ñëw ci ismu lu mel ni kii kitaabi yaa googu mudaaf ilayhi la waaye haawul gaayib lu mel ni lahu ak lu mel ni laha ak lu mel ni lahuma ak lu mel ni lahum ak lu mel ni lahunna ak lu mel ni kitaabuhu bu dee ci lisim bu dee kitaabuha ak kitaabuhuma ak kitaabuhum ak kitaabuhunna yooyu yépp haa googu jàppal ne mooy bu dee ci xaraf mooy xarfu jar majrun bi haasal xaraf bu dee ci lisim moom mooy nekk mudaaf ilayhi la ca des moom bu dee hunna nun googu li niswa la bu dee maa googu zaida la mooy fii awlil amri comme nañ la ko waxoon ci njëlbeenug ne yooyu ni leen tege woon ci damir moom la waaye tegtalewul ne mooy xalaama tasniya gi kaaful muxaatab mooy ñetteel bi lu mel ni kii lakka bu dee araf lakkuma lakkum lakkuna bu dee ci lisim lu mel ni ki kitaabuka kitaabukum kitaabukunna ak kitaabukuma ila axirihi waaye ñeenteel ba mooy naa dalla ala al mutakallimin lu mel ni kii lana ak lu mel ni kitaabuna lana xarfu jar kitaabuna lisim la ndax kitaabu mooy lisim naa gi nekk mudaaf ilayhi fi maadi jarrin kon yooyu mooy yi nga xamante ni bii moom mooy damaay yi nga xam ne day ñëw ci barabu rafa waaye dana ñëw ci barabu nasab dana ñëw ci barabu jar kon liñ ci istitaaja rek mooy wane ne rek damaayir yi am na ci damaayir yoo xam ne mustaraka la fil jarri wa nasbi te mooy bépp damir boo xam ne damiru nasab la wala damiru jar boo xam ne muttasil la su boobaa itam jàppal ne mustarak la waaye itam damaayir mustaraka fi rafi wa nasb wal jarri moom ñetti façon lañ damiru naa ca la bokk wa huwa lil mutakallimin fi jami xaalatihi raf wa nasb wal jar ba damirul yaa wa huwa muxtalaf fil maana fa huwa fi xaalati rafi yakunu lil muxaatab comme ne idribi leeroon nañ ko wa fi xaalatay nasbi wal jarri lil mutakallim lu mel ni ki idribni ak lu mel ni lii الدمير هم معناه واحد وهو متفق في المعنى للغائب ولكنه دمير منفصل في حالة الرفع لملك نحوهم مجتهدون ودمير متصل في حالتي النصب والجر لمن رأيتهم مع أبنائهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.